billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu suñ mbokki dong yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi seen mbokkum jullit seen mbokkum dong seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Khadir ñu sëriñ Modou Abdou Khadir moo leen di nuyu kenn ku ne ci saw tur ak saw sant di waxit ci seenu tur jëme ko ci jëmm ju baax jëmm ju tedd jëmm ju yaatu te mën a yaatal jëmm ju bëggu mbokk mu kàddu goo xam ne it kàddu cant la goo xam ne day dale ci ñun ëmb kàddu donga yëpp jëm ci moom mi sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou dafa am taxawaay bu am solo bu muy def ci diine di ko def ci liggéeyal sëriñ Touba te ku ne liggéeyal sëriñ Touba mooy liggéeyal diine ma ne su leen a xaajatle gën caa ràññikooti it ci mbirum sëriñ Modou mi nga xam ne mooy sunu jëwrin ñun ñëpp ndax lam daan wax mooy duma sëriñu kenn seen jëwrin rek la du tay la ko njëkkee da koo def mën naa ne at mu jot mu def ko te yittewoo gi mu ko yittewoo moo tax ñu yëkkati kàddu cant ñu ci turu donga yëpp ak kàddu yi ngërëm jëme ko ci jëmmam ju tedd jooji nga xam ne itam ak fay la goo xam ne sunu borom moo ko fay sëriñ bi ndax ku fàttaliku jamono yooyu si Abdou Lahad di waxee ca pencum jumaa yi ci julli xiit ga waxam ju siiw jooja te wax ji it jëmoon ci mbokk taalibe yi nañ leen doon def ci rajo Ndakaaru day mel ne kon sëriñ Touba lii daa bokk ci payuk sëriñ Touba gi mu dem ba mboolem xeeti plateforme yëpp foo ci ubbi gis luy wax ci mbirum sëriñ Touba te fu taalibe sëriñ Touba nekk ci àdduna bi it man di ko jariñoo te bu njëkk loo masaana wax lu jëm ci wàllum diine wala nga wax ko mu jëm ci wàllu yoon wi ngir ñu jàllaleel la ko ba ñëpp mën koo déglu wala ñu seetaan ko daawut yomb baaboog da nga ci fay xaalis bu bari te léegi loo yor rek boo dee sa téléphone bu dee sa télévision lu mën a doon rek danga ko amee na nga ko bëggee ci lu dul benn coono Sëriñ Abdou Samad moom ñun ñi ko xam démb tey door a ñëw ndax ku dundut ak moom dana am lu bari loola lënt ci moom waaye ak mbokk su fekkoon jëmmi doomu aadama la ñu ne ko seetal kër goo bëgg a dëkk day jëli bagaasam waaxu romb penc yu bari dem ba ca moom ne ko yow lay dëkkal ndax bëggut a gis mbokk mu tumuranke bëggut a gis mbokk gu yàqu te loolu ñaar rek laa ci xamoon muy moom mii ak sëriñ bay sëñ bu su maram yàlla na ko yàlla jéggal ku toog ci ñoom bëgg a wax am mbokk dara luñ mën ci rafetal ko dañ ko def kon yàlla na leen yàlla fay ci mbokk te moom mi mu sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñu xam ne Sëñ Abdou dafa jox yitte sunu yitte dafa jox ak yëkkatiku mbirum sëriñ Modou
ndax du moom rek la sëriñ Modou daan jëflanteel lim bokk ak moom la bokk ñëpp jaxasoog moom jaxasoog ñëpp waaye nag ab tool ku ne ci bunt ba ku dugg ca tool ba ku ne ci bunt ba xàmme na la waaye moom de nii muy duggee ci tool bi at mu ne duggin wu mucc ayib la woo xam ne yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa rek lañ koy seeral ci turu donga yëpp ndax fu ab donga nekk ci àdduna bi ñu seetaanee sunu mbokki donga yi ñu yabal ca plateau ba ñu dem wax bi ñu waxee sunu xol yëpp tooy na ndax fàttali nañu lu bari lu ñu xamoon mu mel na jëmm ji sax dañ ko delloosi ngir ñuy dundaat ci moom te loolu rek la ci sëriñ Abdou Samad bëgg ngir gone yi nga xamante ne dañoo juddu ginnaaw sëñ Modou te jamono wuñu woon ak moom man caa jariñe te lii bokk na ci li nga xamante ne te yombal loolu ak mbaax nag bokk na ci ak mbaax boo gisee sa mbokk mu baax nga nangu ne ku baax la ndax ak mbaax moom alal yàlla la kon lii nga xamante ne ubbi na ko mu bokk ci liggéeyu lislaam te ku ne liggéeyu lislaam ne liggéeyu sëriñ Tuubaa muy barab boo xamante ne wala muy jumtukaay boo xam ne ñu bare dañ ci mën a jariñoo ci wàllu xam fi ñu war a jëm ñi ñu war a roy ñu di ko wax ay idole war cee fàttaliku jëm yu tedd te du caagante ne fii la ko def buntu kër yëpp boo dee xool plateforme bi mu ko def jëm yu baree nga fa yoo xam ne taxawaay bii mu def tey jii def na ko ca bu ko defoon ci Cheikh Abdoul Khadir rek dana doy sëkk waaye mënee suta waxtaan ci dunduk Cheikh Abdoul Khadir ba sedd te sëñ Modou am cëb cër loolu moom loo si nangu ko fenn ndax dunduk Cheikh Abdoul Khadir lépp sëñ Modou da cee participer ci kaw ci forme bi participer ci fond bi te loo gis am na forme am na fond kon ni noonu ko Baye Touba waxee lu bari bàyyi na ko ci ndax da ko dund ak moom Mor Mbàkke moom ñu fa yabalit bi mu koy yeewee ak bi mu fi jógee daanaka benn la kon ak Abdou Khadir Jamoo mi nga xam ne li tax ñu yebal ko fa yitteem jëpp da koo def ci gëstu te nit nag bu gëstoo te fa muy gëstoo mu jële ko ci source yu wér bu waxee moo ka ko doon dund sorewuñu moo tax ñu boole leen jataay waaye jataay ba moom Baye Touba dong bu ca nekkoon dana mën a wax liñ ca bëgg a wax lépp Mor Mbàkke bu fa toogoon wax dana fi mën a wax liñ bëgg a wax lépp te ñëpp dañ ko mën a jariñoo ba ci Abdou Khadir Dia moomu kon Serigne Abdou Samad ñu ngi lay ñaanal wala boo ku dégg bataaxal bii te jege ko xamal ko ne ko dongay Serigne Modou yëpp di ko dale ci jëmm ji di wax ak yéen ak fu waay mën a nekk ci adduna bi moo xam jaaroon nga ci daara ji wala nga nekk ci daara ci jamono jii amel nañ la cant amel nañ la gërëm amel nañ la ak ñaan ñu ngi ñaan yàlla yàggal la fi yàlla wéral la naal yi Cheikh Souhaïbou Mbacké amoon ci diine ndax moom yitteem yëpp diine rek la ndax suñ Souhaïbou loo ko misaalal boo ko jëlee boo ko jox dayob université sax université day rus ndax suñ Souhaïbou ëpp na loolu boo ko jëlee bu ko màndaxeek wurusu ngalam wa day am kersa ndax day xam ne suñ Souhaïbou ko ëpp valeur te buntu kër yëpp yi ci yoon wi néewaana nga dugg fa te gisoo fa lu bàyyi ko ci kër Serigne Souhaïbou te lu defaroo kër Serigne Souhaïbou ak lu defaroo kër Serigne Souhaïbou ak wuute dana ci am néew ma nag
lu defarawut ke suñu soñ bu baaxut ndax fépp a baax waaye ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na de ñu jaar fa as ndiir sant nañ yàlla bu baax ci jaar gañ fa jaar te yaakaar naa ne bu ku ko dégg jottali ko Sëñ Abdu dana la ne Cheikh Abdou de lii muy wax xam na ko ndax xam na fa diir ndax ba ma fay dem gone gu tuuti laa te li may fàttaliku ci sama ngone fàttaliku ma ko ci diiru fanweeri at yu mujj yi Sëñ Abdu nag teraanga ju ne defal na ma ko ci jamono joo xam ne teraanga yombut ndax kër sëriñ Soy bu kenn ku ne xamoon na ay jamono ni neexutoon ci ab donga bu ndaw am na guddi goo xam ne booba dafa maa fekk ca booba boo demee ci jàkka ji fee ñu soppi tey ab bibliothèque amoon na ci wetu gànnaar gi ab pot lampe bu nekk foofu te am lu mel na palaat moo doon lampe ba benn pile dong mooy ne ci digg bi boobu foofu moo ko fa am ak boo rombee gigis gi jëm fi robinet bi nekkoon ak ko ñu Baye Cheikh Sey jëm Daaru Xudoos mu fekk ma foofu mu guddi lool ma yor sama aliwa di jàng histoire bi du soxla woo la waral loola mu ne ma kii kum doon ma ne ko man na Cheikh Abdou mu ne ma looy def fii ma nettali ko lépp mu ne ma reer nga ma ne ko déedéet mu dugg ci biir ñëw andim ndab duma ko fàtte mukk ñaari cin la woon ne ma lekkal ma lekk ba nopp mu ne ma muñal dana jeex te booba gone gu tuuti laa loolu duma ko fàtte ba mukk ndax liñ naan lu baax wala xam-xam da mel ne ku bind ci doj loolu itam mi ngi mel ne ku bind ci doj duma ko fàtte ba keroog may génn àdduna bi ma demee ba jóge ci daara ji itam daan jóge kër Sëñ Abdou Khadre di dem këram ba bis ñëw ma ne ko dama bëgg lal bu may tëdd mu ne ma luñ koy defare ma ne ko 2 junni ak juróomi téeméer keroog njóogu ku ñu wax njóogu Fall di taalibe sëriñ Seexuna Tafsir sëñ Tafsir Mbàkke mi way juru sëñ Seexuna Tafsir mi doon wax ci émission bi njóogu defaral ma ko mu yëkkati madlab resor jox ma ne ma teg ko ci muy lal bu ndaw kon teraanga yooyu ku la ko defal ci koo xamante ne seetu woon ci moom dara mënulaa féete fenn ndax yaa ko mën a féete fépp te booba jamono ji doy na waar lool te loola ba duma ko fàtte ndax Sëñ Abdou Khadre dafa wax ne nit bu la defalee teraanga danga koy wax biral ko ba ñëpp dégg ko kon nag wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis kon yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko yàlla fay yiw yi gën a kawe yàlla na bokk ci ñi maamam di ndamoo fi kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam li Sëriñ Tuubaa di séddale te ku mu sédd dootoo nawate benn cër yàlla na ko Sëriñ Tuubaa sédd gu wér ba dootu xemme beneen cër suñu xol sedd na guy ñun donga yi lee Baay Tuubaa ñoom wax suñ ko sañoon a wax ndax njureel gi moo ñu tënk dañ ci wax lañu xam ndax ni donga yi jaayante nekk ca daara ji liggéey ñun ñi noonu lañ def jaayanteeg moom dem ca daara ji di liggéey ba nëgëni ci loolu lañ nekk buñ wàccee rek dañ koo fekk kon ñu Sëñ Abdou ñu ngi koy sant bu baax ku ko dégg na nga ñu ko jottalil dafa bokk ci suñuy warma ñu yëkkat suñu téléphone di ko biral ci ab téléphone waaye xëy na du ñàkk ku ko jege dégg ko jotle ko ne ko Cheikh Abdou doon na jotle ak cant mook donga yi ndax may jëwriñi donga yi ndax loolu la ma digalan bind ko ne ma yow jëwriñ ji may saytu liggéey bi ni muy doxee te loolu def na ko at wala 2 at door a bàyyi liggéey bi ak noonu door a dem kon yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ngërëmal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne ku ko am yàlla la ko taw feexale yàlla na am ngërëmal Sëriñ Tuubaa
barabam bii muy barabu liggéeyukaay bi itam As-Samadiyya TV yàlla na bokk ci barabu liggéeyukaay yi nga xam ne day tasaare diine yi gën a kawe, ndax lii baax na lool. ndax lenn lu ne la bokk ak moom rek a koy xeex, arme koy xeex, xam-xam a koy xeex, technologie koy xeex. tubaab yi ko defar bu leen leeroon ne diina dana ci yokkoo duñ ko defar, waaye loo gis rek am na luñ ca mën a jariñoo, am na lor, waaye moom daa jël lañ cee jariñoo tasaare ko ngir ñëpp mën caa jariñoo. kon yàlla na ko sunu borom taxaw nii mu taxaw ak ni mu bëggee ndaw ñi soppiku roy ci mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon te lu baax la. ndax nit mënta ñàkk ku muy roy, ku royut sunu kilifa yii fi jaaroon barki démb wala démb yàggut, danga roy ñoo xamante ne sax du la leer sax ba xam ñooña ñu am lañ. dangay jekki-jekki rek ñu bind aw tur rek ne diw, waaye doo gis mukk ndayam ak baayam wala fameem, doo ko gis dara. te ñun ñi ñuy dundoon démb ak barki démb ñi ngi fi woon, ñi ci bari ci ñun suñ classe gi gis nañ doomi Sëñ Tuubaa ba tàyyi nuyu ko mu ñaanal ñu, seeni jëf des fi. buñ leen fi bàyyee dem ci ñaneen, xaw ma ñan ñoo am ngor, waaye boo du ñun. biñ demee itam bàyyil nañu suñuy kilifa, mooy ñii fi nekk tey jii. yal na leen fi yàlla yàggal ñoom ñëpp. li ma xam daal te gëm ko, ku gis lu bokk ci Sëriñ Tuubaa la nga war a njëkk a def mooy worma ji moom Sëriñ Tuubaa ko moom danga ko war a jox. teraanga ji Sëriñ Tuubaa ko moom danga ko war a jox. soo ko joxul it moo ko moom. kon ñun donge yi wala ñun taalibe yi nañu wagaraat góorgóorluwaat ci sunu diine, góorgóorluwaat suñu pas-pas, te buñ nangu dara di ñu ko yàqal. nañu am fulla ju toll ne bu ñu dara soppi, buñ mënta soppi kenn daal, bu ñu kenn mën a soppi. te lii ñu nekk moom la sëñ Modou daan wax rek, du ne sëriñ bee fi gën, waaye nag ñun de sëriñ bee gën ci noonu, te sëñ bee ñu gënal itam. kon te li doy nañu sëkk, fees na suñuy nopp, fees na suñuy bët, fees na suñuy xol, ba leneen mënu caa dugg. kon nag nañ yokk laxasaayu ñun, man ak ñi ma sañ a waxal boog nam ko daa waxee rek, ñun donge yi laxasaayu suñu pas-pas, te amu ngëm te farlu, te xam ne ñii suñu borom dogal ñu nekk suñu kanam, ñuy wàkk Sëriñ Tuubaa yi. duma cité kenn, bu ma ne wàkk Sëriñ Tuubaa yi ñëpp dugg nañ ci, mbokk yi dugg nañ ci, ñu meññ moom dama leen a jélale. war ma rek lañu seq ñoom ak teraanga. buñ ko defee Sëñ Tuubaa lañ ko defal, te Sëñ Tuubaa lu ko waay lebal am na pay. te mi ngi ñuy gis, moo ñu gën a jege suñ bu muy xol. kon nañ laxasaaywaat bu baax te mooy ci ñii, te lu dul ñoom bu ñu dee woon nañ jàpp na ay seetaane lañ. mënuñ ñu fee andil, kenn mënuñoo andil lu ñu doomi Sëñ Tuubaa yi andilut, kenn mënu fee jëf lu doomi Sëñ Tuubaa yi jëfut, kenn mënu fee wax lu doomi Sëñ Tuubaa yi waxut. kon laneen wërta rëy ci nun buñ dee ay gor te fas yéene dund suñu ngor. kon nag kàddu gi li mu bëgg a wax lépp làmm yi mënu ko tudd, dafa nekk ci xol bi ba mu ëpp, te ab xol bu feesee tuuroo ci topp moom ndabayam. waaye ñaan buñ toppoon ba suba di ñaan sax liñ bëgg wax ak liñ bëgg ñaan du mat. waaye Sëñ Abdou moom ku baax la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg lu baax la, ku mën a taxawu ku néew doole la. te loolu nii ma ko xamee ni la ko ñu bari xamee. waaye nag ku ko xam da ko war a sañ a wax, biral ko bi ñëpp dégg ko, ndax ci ngor la bokk. yal na ko yàlla doole dimbali, yàggal fi kilifa yëpp, di ko dale Cheikh Mouhamadul Mountakha ba ci wàkk ba ci ñëpp rek, ndax ku lim dana am ñoo bàyyi. maa ngi yam lu foofu yi ci kàddu donge yi, di gërëm ak sant te ñaan ñu teew ko ay déwéni déwén ci barke Cheikh Abdoul Khadir, barke Cheikh Modou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.